loxo yi ci kaw yéen ñi bëgg loxo yi ci kaw yéen ñi bëgg loxo yi ci kaw Djolof yëpp la ci gannaaw Tanor ci gannaaw Cheikh Sidi ci gannaaw Boy Sidi président Ousmane Tanor Dieng. am ngeen ne. yaa ngi bees. dafa amul jot nag parce que ñu ngi programme woon meeting Dahra ak Barkédji mais Tanor mënul dugg ci Linguère te ñëwul dugg ci kër Daouda Sow. moo taxit dañuy wax camarade secrétaire général coordination Linguère muy Cheikh Niang mu bismil la ko après premier secrétaire wax ak yéen ñu bàyyi leen ko ñun ñu jàll Barkédji.
bandiraɓe o ari kono noon o ardi ko keñe o ardi ko hombo heeñi o ari ko hombo heeñi par ce que en jahina ha ɗeɓɗen faay en jahina ha payɗen pour bawgol mum ga yetto ari ko hombo heeñi en bindina orateur uji noon ha heewi kono noon bandiraɓe orateur uji ɗi ɗi mbawata yaaru ni no cohlirno ɗen wayde wawata yaaru ni no cohlirno ɗen e ganden ko ɗum ɗon dañɗen mbokka yi manguilendi nuyi ku nekk turam ak santam kam gane yakkamti won nañu pour gis secrétaire général parti socialiste moy Ousmane Tanor Dieng e defe naa fii ci département Linguère amul fu gën a soxla section Barkédji Ousmane Tanor Dieng bu section yëpp section département Linguère yëpp bu ñu meloon ne Barkédji da ngeen gungi Ousmane Tanor Dieng be pale e yàkkamti ngeen gis ko mais nag gisee ngeen ko ak yàkkamti parce que demoon nañu ba ñu kaw a jaaxle parce que bi ñu jotee message da ngeen kaw a am empêchement fii nag kadi woon na torop ba ñu wax leen ko mais nag sant yàlla bu defaree dara kenn mënu ko yàq te lii yàlla moo ko defar et comme que noonu la dafa ñëw yàkkamti Ifra Diaw nga ñëw bismillah ko nga Ousmane Alhaji Moussa ngara okkira du'a Ousmane Tanor Dieng haalana yimɓe koye keñagol woni o immo salmina ɗo yimɓe ɗiɗo o rewa toon hoota par ce que ko cohlu ni no cohlino ɗen en dañirani noon par ce que ɗum ɗo kadi ɓuranno en kam wasde ar ɓayde noon o ari o holli en o ala jot joni Ousmane Alhaji Moussa ar okkir duwaw ku ci nekk na jàng Faatiha qul wallahu ñetti yoon qul a'udhu bi rabbil falaq ñetti yoon Faatiha ak falaq naasi ñu ñaanal réew mi na fi yàlla def jàmm ak salaam yàlla dindi fi fitina bay xam ne bii moo fa sorteeku tey yàlla mi xam ne bii moo def lépp te am lépp mun na ko na nga def Faatiha qul wallahu laa bi tàcc asalaamaaleykum mbokki Barkédji ñu ngi leen di nuyu ku ne ci turam ak santam di kontaan bu baax a baax ci ni ngeen ñu terale accueil bi rafet na trop ñu ngi jéggalu ci xat-xat bi parce que ñu ngi jéggalu ci xat-xat bi parce que dañuy xaar Louga te balaa jant bee so war nañ def enregistrement temps d'antenne loolu moo taxoon ñu ne suñ ko deful dinañ yàq liggéey bi nekk ci Louga waaye ñu xam ne fii ci Barkédji ay militants yu dëggu ñoo fi nekk préparé ngeen dalal ñu kon nag ñu ne daal même su dee ni dina am lu mu yàq fële ñëw ci Barkédji jar na ko moo tax ñu ñëw am seen yoon merci kon loolu moo tax ñu ñëw bàyyi bi ñëwee itam gis nañ seen contentement gis nañ seen ni ngeen ñu dalale kon nag li baaxoon daal moo ñu ñëw fii ci Barkédji ngeen gis ñu gis leen ngeen wax ñu dégg ñun tam ngeen wax ngeen dégg kon nag ñu ngi leen di gërëm bu baax di remercier bu baax secrétaire général bu section bi ci Sow ci taxawaayam ci liggéeyam ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant wasalaam jërë ngeen jëf